dikkati naa réew mi day daal dinay jaxasoo lool tribune yéen kaay ne ma ndegam ñi ko jiite ñoo lëj asantuma la ak askan wi ci seen biir xam ngeen wëñ wu lëj yéen kaay bi dee média bi naan man réew mi ko yor fi tëggu tëb sànj réer lay daal di nurool jaxasoo lool diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck moom fii daal la jaxasoo daal di tàmbalee moom tribune ne ma ñaar yi nag moo nekk seen diggante kenn ki moom fituk forcé la amul kesa des ñàkkuk fituk présenté wu moom président Macky Sall nee na saraax ci lang gi ne mandat maa ngi damay bokk mu neex ak mu naqaree ci yam waxul de ay ñooña may wax bu ñu ko laajee moom Sall mu naan waxuma waaw waxuma déet waaye daal yoon may na ma mel ni na ko ca ànd coupe al moom président Macky Sall dem bay xupp nit ñi ci ñetteel bi mandat bi nga xam ne bëgg na ko ne yéet daal di koy forcer ci mim réew manaan tribune menace yooyee mbaadu Idrissa Seck da ci jot yéene kaay bi ne ma en tout cas Seck démb doon na wax wala yi demoon na bay wax daal di noppi lu ko tax a noppi xam woote na ndaje ba ñëpp riir moom Idrissa Seck naan bu kenn yegg si bàyyi naa tribune naan man xam nga fi mbir yi toll moom Idrissa Seck candidat ci boppam la bëgg nekk waaye Sall moo bëggul candidature bu Idi bii tribune naan kan président Macky Sall na sa xel dal ndax Idi nag daanaka ci langu politique gi xob la ci peeseetul dërëm bam la fekki jee la yàqu la ci wàllu politique xam nga ndegam moom Sall moo gëm ña nga xam ne daanaka wàllu politique mënatun cee am lu bëri yéen kaay bi naan man asantuma laak opposition bi ndax xam ngeen ni moom président Macky Sall bés bu waxee waxu ñetteel bi mandat sénégalais yi ci boppam ñoo koy wàccee ndànk te Idrissa Seck bés bu présenté woo sénégalais yi ñoo ko dul woteel ndànk kon ndegam ñoom ñaar ñoo ñee nga xam ni mënatuñ ci Sénégal lenn tribune ne ma ñoom ñaar ñoo booloo asantuma laak opposition bi nga xam ne ñi ngi dëkkoo xiiroo ngaayoo mattanteeg gàjjanteeg waxante lu ñaaw tribune yéen kaay naan leen tee ngeen a booloo l'évidence yéen kaay naan moonte Idrissa Seck day defe ne ci liggéey boo xam ni dal day am ci réew mi la nekk 24 heures yéen kaay naan waroon na wax démb waxul fi mu ne nag yuur yaa ngi mbalax lu neex waay xel yi jaxasoo ku ci nekk nag di riitambale di laaj Idrissa Seck dëgg lan la waroon wax yéene kaay ne Idi dafa mas a muus de ku dem nag lii lépp stratégie la ay feemam ngir xamal Sall naan kon maa ngi fi bàyyi ma xel su dee négociation dafa am ak PDS bàyyi ma xel dompat ci sot la bokk yow Sall bàyyi ma xel source a naan man ci xel yi Idrissa Seck candidat la démb ñu doon xaar mu wax ko waxul kon xel yi nañ jàpp ne candidat la rek critique yéene kaay naan man réew moo xam ne ku fi nekk premier ministre ba noppi doo bëgg bàyyi nguur xoolal Mimi Touré xoolal ma Cheikh Agibou Soumaré xoolal ma Abdoul Mbaye saa si témbe day photo yi Sall bi moom ci boppam la ñuy yóotu te moom la ñuy xool tribune yéen kaay naan man boobu docteur Babacar Niang daañu ko defeere ni ki tey war ko toppee non assistance personne à danger source aane déet fi mu toll nii kay moom procureur la mu bëgg kay ñu jàppee ko docteur Babacar Niang mooy faat nit te tayoo ko homicide involontaire 11h lañ ko woolu ca bureau doyen des juges dañu koy yóbbu kaso moom docteur Babacar Niang wala yi dañ koy defal bracelet yi l'observateur naan man bracelet yi xew na de El Malick Ndiaye ak ñeneen ca Pastef moom lañ leen defal tribune yéen kaay ne ko boole ko jàpp goo xam ne metti na lool libération ne ko dakkul de tribune ne ko Kaba mi ab restaurateur la boo xam ne Amérique la bàyyi léppam ñëw ñu ne ko niib ne ko ci commando yi nga bokk te bàyyi gi mu bàyyi APR dem fekki Pastef moo ko jural jafe-jafe yi nga xam ni Kaba bokk na ci ñu naan dafa mën a manier arme ak di ko waxal ndax nag koo xam ne na ku engagé Parcelles Assainies la askan wa xam ko lool ci jàppale gam leen di jàppale koo xam ni deful dindiwul génnul waxul ba nu jéppi ko ñu xëy ne la niib taxal la loo xam ne yaa ngi bàyyi sa lépp ñëw sacrifié ngir sa réew te dara defoo ko dul bokk APR ba jël sap l'hôtel defoon ko seen permanence xëy suba bàyyi leen ñu ni la nii ne la yow mii ci wàllu jëfandikoo ngànnaay dang ci ay askanu Parcelles jaaxle lool ay jege ñaaleem daal di jaaxle lool di sàkku ci autorités yi nga xam ne dañoo bëgg jël père de famille bii def ko bayub sarax ñu daal di xool ndax Kaba jakkite deful waxul xam nga fekk nit ku toog ci guru xam di liggéeyam deful dindiwul nga xëy suba ne ko dangaa bokk ci commando xëy suba naan kon ngànnaay dang caa aay bëgg koo tuumaal loo xam ne ngir mu settik deram dina metti lool waa Parcelles naan duñu ko nangu bàyyi leen nu Kaba jaxite da ngeen koy tuumaal Walf Quotidien naan man booba waa Yewwi Askan Wi ñoom nee ñu day feetuk indépendance bu président Macky Sall bi nag la ñuy saboté général Moussa Fall ci tribune yéene kaay naan wax yomb na waaye jëfe ko moo jëfe fi mu ne ku yëngu ñu dal sa kaw képp koo xam ni nag bëgg nga jaxase réew mi fas ko yéene nappaaje ni bëgg a jëg suul ñu dal sa kaw lee fa yéene kaay ne moo taxit préfet bu Ndakaaru daal dinay freiné Yewwi Askan Wi ñaar ci arrêté la daal di jël ni ki démb daal di dakkal bépp marche boo xam ne ñooñu Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi war nañ ko amal diggante rond-point Cour avenue Cheikh Anta Diop ak rond-point Poste Médina moom préfet daal di xam ne ni ay menace bu trouble à l'ordre public moo am fas yéene nag xañ nit ñi seen dem ak dikk te naan leen yat waa ngi tege képp koo xam ni fas nga yéene tere gii nga daal di cay soobu danga ko réccu wala yéene kaay bi naan maan waaye waa Yewwi ci boppam nee ñu neex ak naqari ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fanweer ak ñetti fan ci weeru avril dañuy xamal président Macky Sall naan koon moo
moo ñu naa Macky Sall ak liberté yi ñu xañ dañ koy jël fuqati ko ci yow ndax suñu yëfa yéen kaay bi ne ma boo moytuwul nag ay violence ndax nag opposition bi la ñu xupp buñ ko defee kenn mënta wax ba réew mi du jëx-jëxi moom général Moussa Fall ci source aane képp koo xam ni nag yor nga sababu jëx-jëxil réew mi baxal ko ba mu tàng jër yow ci boppam la ñuy wàccee fa yallaahu réew mi ko di jeena caaxaan faaxe de ñetti fan la ñu wootee préfet ni du am l'observateur naan politique yàq na réewum Sénégal xoolal suñu ndongo yi daal dina ñuy anticiper feet yi ndax xeexoo syndicaliste yi nekk ci biir njàngale mi nekk ay politiciens ñuy jël ay ndongo di leen jàpp fii ci réew mi politique boo xam ne daal dina ni saraax ci biir l'école bi daal di koy yàq yaxeet ministre de l'enseignement supérieur moom Cheikh Omar Anne naan duñu ko nangu de xam nga ndongo yi ñu bëgg jël def leen ay bëyu sarax Cheikh Omar ne du am ci réew mi mënuñoo nekk ci réew moo xam ni nguur gi lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ci milliards ci 2023 bii rek daal dina koy génne ci gafaam def ko ci l'école yi ñu jël nag ay coono yu métti daj ko ci sunu doom yi ngir ñu am xam-xam président am yéene ci l'école bi jooyanti l'école bi mënuñoo nangu nag tësta sug réew mi ak jaxasoom di laal ba ci l'école yi laal suñuy ndong ak suñuy doom dal nag ci climat social bi faaw mu am Cheikh Omar Anne ne képp koo xam ne ci njàng meeg njàngale mi ngay yëngu faaw nga dox nag ngir dal di am ci réew mi te ñun ñi yor njàng meeg njàngale mi daañu def suñu kéemtalaay kattan ba l'école bi dox na mu war a doxee waaye tam dox ci jàmm ak dal ndax nag ëllëgu Sénégal gii xale yee ko yor bu ñu xañee xale yi seen njàng mi fu ñu jëm moom docteur Cheikh Omar Anne ci Vox Populi naan gouvernement gi day dina def kéemtalaay kattanam ngir sàmm l'école bi ndax nag fi mbir yi toll bu ñu bàyyee ñu caxatee l'école bii xañ ndongo yi jàng ëllëgu Sénégal moom dañu koy séen rek duñ ko mës a gis Sud Quotidien naan kon mbaa réew mi moom jaxasoowul ba noppi ñi ngi waajal nag procès Sonko ak Mame Mbaye Niang parquet bi ci boppam daal di ni saraax ci mbir mi Le Quotidien naan kon juróom benn ci procureur généraux niki tey ak ëllëg daanu waxtu woowu l'Observateur dafa sampub laaj di laaj nag ndax atteb Ousmane Sonko beeg Mame Mbaye Niang bi dina am waxtu woowu Pastef ma ngay xar ñaar El Hadji Ndiogou Cissé ci Tribune yéene kaay naan maan ñoo xam ne bokkoon nañ ca ña sos Pastef ak Ousmane Sonko bàyyi nañ ndax nee ñu parti bi lay jëfandikoo waaye parti bi jëfandikoowu ko ñoom ña dem ber seen daara naan ba coowal Ousmane Sonko leeg suite booti li dooree ba tey moom ay mbiru personnel am la Ousmane Sonko bëgg jël di ko réglé loo nag parti bi duñu ko nangu gannaaw bi Mame Mbaye Niang ni sarax ci géew bi daal di dëggal nag la ñu xalaatoon ci Ousmane Sonko luñ ni nii ñu woote violence ci loo xam ne ñaari nit ñoo ko mën a séq yoon mën leen ate waa Pastef yooyee ber seeni daara duppee ko Rassemblement des patriotes du Sénégal xam leen ni nag ku ci nekk mën ngaa sacrifier sa bopp ngir Sénégal am daluk stabilité booba réew mi quotidien di ma xamal ni société civile nee ñu weer wi ñu mayee ngir daal di réviser liste électorale bi baaxul tuuti na Tribune yéene kaay ne ko boobu it ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ca Sotrac SIAS ak AMA Sénégal ña ngay sàkku président Macky Sall fay leen seen xaalis bi ña ngay faatu ak seeni njaboot bay jeex terewul ñu tëdd ci toog ci seeni xaalis Libération yéene kaay ne ma Sénégal am fit juróom ci sénégalaises yoo xam ne seeni borom kër ay jihadiste la ñu woon ak fukk ak benn ci seeni doom andi nañ leen ci réew mi quotidien naan maan réew mi bu ñuy di yàq ñii di defar ñetti soxna yoo xam ne dañuy jaay seen bopp ñoo ànd ak seeni client ci mbedd yi au lieu ñu xaar ba dugg ci néeki def la ñu bëgg ci tali bi daal la ñu nekkoon di làmbanteeg jëfante yu ñaaw ba cëg ndara kàmm moo taxit ñoom ñeent ñëpp jàpp nañ leen ba ñu ngi nugg siin ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo ko ak ponk gi njëkk Mame Mbaye Ndiaye bi njëkk moo di parquet général bu Dakar dana amal tey ji janox taskatu xibaar yi ba 11h jotee la joxe dig daje ca palais de justice bu Dakar diwaanu Thiès Saint-Louis Tambacounda Ziguinchor foofee it gaañ daan jàkkaarloo taskatu xibaar ya ñu nemmeeku ne kon loolee mi ngi am ci jamono ji nga xam ne ñu si bëri dañ leen teg loxo te ñu bokk ci Pastef Fatlaye Mbaye Diop ci ay leeral. fan yi mujj yi mu mel ni justice am na liggéey bu bari ak nag contexte politique bi ndax nag am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen daal di arrêté ci manifestation yu mujj yi le ci lundi ji nag docteur Babacar Niang ka njiitub suma assistance ñu daal di koy déféré ci jeudi ji lañ ko jàppoon mu daal di fay def ñaari fan laata ñu koy bàyyi docteur Niang daal di war a tontu rek ci accusation maire Bamba Fall ci agent municipal bi di Doudou Fall daal di faatu ginnaaw ba mu amee ay gaañu ci manifestation 16 mars yi. même bu fekkee ne sax ay moromu médecin am génn nañu daal di ñaawlu li ni mel terewul moom docteur Niang daal di nañ koy déféré contrairement nag ak kii di El Malick Ndiaye mi nekk ci Pastef am liberté provisoire waaye nag ànd ceex ab bracelet électronique moom ñu koy toppee ci wàllu fausse information tey ñu mën a nemmeeku arrestation yi bari na moo xam médecin la politique la professeur la élève la ak i ñeneen tax nag yenn procureur yi nar a génn rek ci mardi ji ngir nag jàkkaarloo taskatu xibaar yi am nag ci ñaari fan laata nag ndajepp Sonko ak Mame Mbaye Niang ci seen wàllu procès mën a indi ay tension waaye tamit ay arrestation
Fatlambe Diop jàppal ne kon docteur Babacar Niang bu directeur bu clinique suma assistance dañu ko rek sous mandat de dépôt tey dafay dellu jiwaat jàkkaarloo l'enquêteur ya secrétaire national bu communication El Hadji Malick Ndiaye bu Pastef jàppale ne moom it liberté provisoire la ñu ko may takkal ko bracelet électronique Kaba Diakité ba fii kenn xamul kon fu mu mujj ndax nag dañu ko boole ci commando yu Pastef moom 3 retours de parquet la am ay avocat am ne nañu nag dossier bu vide la ñu am njaboot ak di sàkku ak jéggal ñu ànd seexal San Balde. ñu daal di koy teg loxo fukki fan ak ñeent ci weeru mars gannaaw ndorteelu meeting bu Pastef ci waanu Parcelles Assainies ka ñu jàppe nag mooy cerveau commando yu Pastef nag dana xam ëllëgam nii ci talaata bi gannaaw ñetti retour de parquet nag Kaba Diakité dana jàkkaarloog procureur ñu xamal ko nag ana nan la ëllëgam nar a tëddee ci coow li nga xamante moo ko topp jëm ci ay commando yu Pastef mu nekk kenn ku samp mag authentique ci atum 2012 moom nekkoon militant bu njëkk nag APR laata ñuy feewaloo ci doxalin noonee mu daal di teeri ci parti Pastef teewul nag moo am ay relation yu mucc ayib ak ñi nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ca gox ba ndax Amadou Ba ak ñooñam ci référendum yi nga xamante ni moom la ñu amaloon ñoom nag seen makkaan ca hôtelam lañ ko daal di samp ni mu di hôtel Les Ambassades diir bu weex ay avocat nag jàpp ni du leen lu nga xamante ne nag nii ci ay tuuma yi gàll ci ndoddam doon lu ñu mën a firndeel saytu yi nga xamante ni def nañ ko ca këram du leen lu nga xamante ni gis nañ ko ni ay ngànnaay wala lu ko xeetoo ay jege ñaaleem nag am tiitaange ci wér-gu-yaram tax rek ñuy sàkku ci autorité rek ñu bañ a sacrifier ab père de famille nar koo tuuma li nga xamante ni mooy commando terroriste moom nag di doomu Tambacounda di doom ci cabinet Kaba Diakité am ñetti mandat député ci assemblée nationale doon ñu ràññee lool ci diwaanu Tambacounda ñoom ñooñee nag am yaakaar ni Kaba Diakité doon dana ko teggi lox ne du leen lu nga xamante ne mën nañ ko toppee nii ci ay tuuma ñu fàttali Kaba Diakité nag ak ay ñooñam lañ leen di topp nag moo di waajal ay ñaawteef yi nga xam ne nag mën naa indi ay jafe-jafe ci wàllu sécurité publique naka noonu indi ay trouble yu xaaw. Simon lii rek mën naa def pertinence su procureur yi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo taskatu xibaar yi ndax na arrestation yi sakkan na loolu te askan wi bëgg nañu xam. arrestation yi sakkan na ci contexte boo xam ne dafa métti dafa diis en tout cas ci wàllu sérénité parce que lii yëpp politique la mais ñoom comme lenn la ci wàllu yoon mi ngi seen loxo ñoom ñu bokk ci secteur essentiel bu justice am ci wàllu gu am solo parce que faut rappeler que procureur moom mooy chargé wala mu déchargé la maanaam. mën na laa tuumaal comme mën na laa teggil tuuma mandat de dépôt yu bëri ñoom ñoo koy joxe dossier yu bëri bu police gendarmerie ak ñooñ defee seen l'enquête ba pare dossiers yi ci seen loxo lay tàbbi wala ñoom ñu yëg benn mbir lenn xew ci dëkk bi ñu jël décision ne police wala gendarmerie sant naa la defal ma enquête ñooñu bu ñu paree delloo ko dossier bi moom mu xam nu muy def ak moom nu muy def ak ki nga xam ne moom lañ ciy joxoñ baaraam wala ki nga xam ne moom lañ ciy tuumaal donc ça veut dire que dañoo am pouvoir googu nag dafay baax yenn saay bu situation tolloo nii ñu génn wax ak nit ñi c'est assez rare peut-être ci contexte bi ñu toll procureur bu Dakar procureur bu Thiès procureur bu Ziguinchor procureur bu Saint-Louis procureur bu Tamba ñoom ñëpp génnandoo wax parce que ku ci nekk ak sa gox am na ay dossiers yu fa nekk yoo xam ne c'est en relation ak li nga xam ne moo xew tey jii ci wàllu politique ak fitna gi nga xam ne gisoon nañ ko fan yee ñu génn ñu ngi ne sax suba am na yeneen ñoo xam ne xëy na ci yeneen diiwaan yi ñoom tam dinañu génn leeral askan wi lan la ñuy wax concrètement xëy na dinañu wax ñiñ ci tegagum loxo wala ñi ñuy enquête dox seen kaw lan lañ leen di toppee ak lu waral ñu leen di topp parce que souvent également c'est important dinañ la wax nit ki ak ñoom la ñu njort ne moom la def ak la xëy na yoon nar ca ñoom parce que ay contrôle judiciaire ngi fii mandat de dépôt mi ngi fii et cetera donc dossiers yi bëri na bëri goo xam ne dafay baax yii buñ ci tolloo procureur ci seen bopp génn wax ak askan wi parce que li ñuy fàttali également mooy bu àtte naree am procureur ci boppam day bokk ci àtte ba parce que bu weesoo président tribunal bi procureur day ñëw wax moom tamit la muy toppee ñii ak yéeneem bu condamnation naree am loolu peut-être décision président tribunal bi la mais ñoom dañ cee am wàll kon nañu wax nit ñi yëf yi dëgg-dëgg lan moo ci ne ak lan la ñu am actuellement ci information ci ñenn ñi parce que am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na kenn xamu leen wala politique moo tax ñoo xam leen mais am na ci tur yoo xam ne boo leen junjee rek sa xel day dem ci peut-être ay mbir yoo xam ne
xew na fi tàbbi na fi wala boog nit ñaa ngi koy laam-laame. lu am solo Mamadou Fofana ñu jàpp ne kon ay organisation la yu nga xam ne dafay dox ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama lu ko saxal ak wàllum bonne gouvernance ñoom ñu ngay sàkku ci njiitu réew mi président Macky Sall mu bàyyi ñi nga xam ne dañ leen jàpp te ñu yëngu ci wàllu politique ñoom ay détenus politique lañ leen tuddee ba noppi it opposition bi ñu teg si suuf seen manifestation yi nga xam ne dañu ko bëggoon amal ñu toog waxtaan woowee nag faw ay nit yi diine bokk ci kilifa diine yi waaye képp nga xam ne jàmm moo la tax a jóg Mbaye Cissé si ñoom la bokk ñu teewlu ko Fatoumata Diop. li ñuy njëkkee proposé mooy libération prisonniers yi nga xam ne jàpp nañ leen ci manifestation yi ñu sollicité également opposition bi à ce que mu suspendre dans un délai manifestation yi nga xam ni prévoir nañ ko le 29 le 3 te bu boobaa bëgg nañu également ku ci mel ni ministre Mame Mbaye Niang sollicité ko à ce que mu abandonner toute forme de poursuite déjà bu fekkee s'il s'agit de laver son honneur doon nañ ko gën a setal ci bu retiré woon plainte bi ba ñu épargnel ñu li nga xam ne ci crise bi moom la ñuy jëm comme ñi ngi jëm ci ay échéances électorale combat bi actuellement métti na donc il appartient au président de la république mu organiser ay élections yu libre yu transparente parce que peuple moom dafay exercer pouvoir am par intermédiaire institution yi la koy jaarale ci parfois élection parce que élection moom rek moom mooy le vecteur principal de la démocratie ñu limiter les atrocités maximiser les chances de la paix. mbootaay li ëmb kuréelu société civile bi ñoom it démb amal nañu janox taskatu xibaar yi seen bëgg-bëgg moo di jàmm daal di sax ci mim réew loolee la ñu sàkku ci waay politique yi jëm nag ci élection présidentielle yi ñu ngay sàkku ci nguur gi mu daal di yokk diirug mbindu mi su ko defee askan yu mën a bokk mu ngoog woote jàmm la ñu nemmeeku Mamadou Fofana ci société civile bi ñaari boor yëpp détenu politique yi noonu la ñu ko tuddee ñu bàyyi leen waay politique yi dox si lu andi jàmm. waaw je crois que ñoom Moundiaye Cissé ak professeur Babacar Gueye ñoom ñëpp li ñuy dox loolu nañuy xaar ci société civile boo xam ne day tëddee njaaxaanaay ci li nga xamante ne nii moom mooy intérêt réew mi pouvoir bu doxalee lu dul yoon nga dénoncé ko fàttali ko lan moo war a doon taxawaayam vis-à-vis ak les populations ses administrés opposition naka noonu ci réew dafa am solo réew il faut mu am opposition loolu mënul nekk et dama koy fàttali ci référendum bi ci lañ indi li ñuy tuddee poste bi ñuy wax chef de l'opposition dafa war a am kon donc loolu day wane toute l'importance d'une opposition dans un pays et loolu moom mooy symboliser sax lu ñuy tuddee démocratie parce que aussi il faut mu am ay contradictions il faut mu am ay nit ñi mën a doxal seeni sañ-sañ seeni bëgg-bëgg parce que loolu moom mooy charme démocratie également bu opposition doxalee noo xam ne waruñu ko doxalee ñoom it ñu taxaw am courage wax leen li nga xam ne lan la ñu war a wax donc et bu mbir yi tollee fii li ñuy woote di bal à terre yëf yi mën a nekk ci jàmm loolu moom mooy rôle société civile donc je crois tey taxawaay la boo xamante ne nii loolu nañuy xaar ci ñoom loolu nañu bëgg aussi société civile di ko doxalee mais tamit bañ a nekk société civile boo xam ne nii yow xeetu taal ngay ut réew mi wala ci ay yoo xam ne nii pour ñu mën a yegg ci yenn extrémités yi oui ñu mën a yegg ci yenn extrémités yi donc kaddu yi yu am solo la. sant yàlla bu baax waaye macha allah. éliminatoire CAN 2024 Mozambique Sénégal 16h lay doon tey. waaw tey jii nag la ñu amal ñeenti lu bëccëg soxal nag lu jëm ci wàllum éliminatoire CAN Côte d'Ivoire 2024 Sénégal nag di laale ak ñi di waa Mozambique bu 16h jotee foofu ci Maputo di fàttali ni kon match aller ba nag Sénégal da ko daanoon juróomi ball ci benn soxaloon nag ñetteelu bëccëg bi Sénégal sax waxtu wi moo nekk nag ci première place groupe L bi ak. juróom ak ñeenti poñ jàppal ni kon Sénégal tey jëlee bu amee sax match nul da koy permettre kon mu qualifié nag ci CAN Côte d'Ivoire 2024 ngir nag mën a défendre titre am ni ko sànq teewlu na ñoon Aliou Cissé mi xam ne daal dina def nag def kim kattan ba taxawal équipe boo xam ne dina nag mën a am ndam ci kaw Mozambique ndaxte bébétam mooy def kim kattanam ba match qualification yëpp mu mun ko gagné di fàttali ni kon jogante boobu 16h bu jotee lay doon. ñu waxtaanee dernier tour éliminatoire CAN U23 Sénégal Mali tey jii la tamit. waaw tey jii la tamit bu 18h jotee foofu ca Bamako ca stade bu 26 mars match aller ba nag ci stade Maître Abdoulaye Wade lañ ko amalee woon foofu ci Diamniadio Sénégal daanoon ñi di waa Mali ñetti ball ci benn kon Sénégal am avantage nag ci kaw Mali mbébétam nag mooy
tey jii taxawaat ngir nag mën a tamit qualifié ca CAN bi ñu amal foofu ca Côte d'Ivoire soxal U23 yi ñu dem ca diwaanu Bamako fekkee fa Soxna Fall mi ñu toppal kon boobu la jongante. yoo ñu ngi fii ci stade du 26 mars fii nag fi la Sénégal war a jongante ak Mali ñaari nation yëpp noppi nañ ngir rek fexe ba am ci ndam boo gisee Sénégal moo am avantage certes ndax moo gagné woon ñett ci benn aller ba Mali tamit dafa bëgg rek renverser lu nu mel moo tax en conférence de presse ñaari sélectionneurs yëpp wax nañ nan lañ waajalee joueurs yi tam wax nañ nan lañ waajalee gis nga équipe nationale bu Sénégal ni muy ñi ngi nekk sama ginnaaw nii bi ñuy entraîné ñoom ñëpp entraîné nañu wàcc nañ wàccaay gu mucc ayib nga gis ni enthousiaste waaye tamit confiance ak détermination la ñu nekkee ngir rek àggale en beauté li nga xam ne moom lañ daal di nekkee mooy qualifié ndax Sénégal nag catégorie yëpp dañoo qualifié moo tax ñoom itam bëgguñu des ginnaaw benn yoon waaye Mali li ñu wax ñoom mooy fexe tamit ba la ñu indi woon Dakar ñu indi lu ko raw fii fexe ba changé li nga xam ne mooy don bi li jotoon a am Dakar renversé ko ngir fexe ñoom itam dem ci CAN bi war a am ca Maroc au mois de juin ci at bi ñu daal di nekk en tout cas li si mën a jàpp rek kon tey jëlee ci talaata ji bu 18h jotee fii ci stade du 26 mars la ñuy jongante Sénégal Mali muy doon wërngël bu mujj bi éliminatoire CAN U23 Baye Mante Mbouba. ca diwaanu Bamako jàppal ne tamit confiance googu joueur yi am moom la keneen di tàggat di Demba Mbaye am waaye nag muy xaar match bu difficile teewul nag moom mbébétam mooy tamit gagné ñi di waa Mali foofu seen dëkk ñu teewlu kon kii di Demba Mbaye gannaaw nag mu doon jàkkaarloo taskati xibaar yi ni ki démb. non mais ñun tamit am nañu yaakaar parce que match bi dañ ko préparé ba mu baax lépp ñu si waroon dugal nañ ko te gëm naa ni aussi suñu boy yi suñu gaynde yi dañu bëgg jot ci qualification bi non seulement pour ñoom mais aussi pour suñu dëkk bi ak suñu mbokk Sénégal donc gëm naa ni match bi ñun suñu wàll dinañ xarañ loolu parce que gëm nañ suñu bopp te bëgg nañ dem Coupe d'Afrique parce que xam nañ loolu moo ñu yóbbu Jeux olympiques te dëggantaan loolu mooy suñu objectif. ban discours ngay tenir ci kanamu joueurs yi. man gëm naa ni genre match yi xam nga wax bi warul bare loolu ñoom ñëpp xam nañ li leen fekk ci terrain bi xam nañ. ñoom nee nañu ndam rek. waaw ndam rek ñoom sax waxtu wi ñoo ngi waajal nag mobilisation bu am solo ngir nag dooleel kon gayndeek Sénégal yi ni ki dem tamit demoon nañ nag seeti leen seet tamit taskatu xibaar yi nga xam ne déplacé wu nañ ngir nag boobu lee jongante ñu teewlu kàddu ñenn si ñoom ak seen président di Ndiaga Diop. supporters sénégalais yi nga xam ne ñooy supporter douzième Gaïndé yi nekk fii danañ indi juróomi téeméeru Sénégal yoo xam ne danañ supporter équipe bi ah booleeg douzième Gaïndé fukki nit ak juróom ñëw nañu appuyer ñu pour nga xam ne Sénégal dina am ndam parce que football ak Mali dafa nekk match boo xam ne match capital la. wuli rek te tey mu dinañ ci gis dara danañ yëngal ci kaw gars yi gësam ci suuf ñu wuli waa réew mi Sénégal jëm kanam. waaw waaj nañ pour nekk seen ginnaaw. parce que bëgg nañ li am Sénégal lu ko raw am fii donte fële mu ëpp majorité mais sentir dafa am solo ci nit quoi ñoom ñuy sentir ñun ñu ngi seen ginnaaw parce que ñun ñoom lañ am ñun bu ñu mënoon di déplacé di dem fépp fu ñu nekk dañ koy def mais comme yàlla dogal ni fii lañ nattoo yàlla dogal ñi ñu fiy fekk si kon dañ ciy def lépp luñ mun pousse leen ba ñu jël ndam li loolu mooy suñu waru gar quoi waaw parce que tamit dañoo nekk dëkk boo xamante ni day concurrence ak ñun donte ñoo ko raw ci football kon bu ñu ñëwee rek ñoom nañ ñu gis lu mobilisé wu ànd bokk ndey bokk mbaay loolu ko gars yi waxee Sénégal àndandoo wuti ndam li ñu ñëw fii ci Mali fekk ñu fi bu soobee yàlla dinañ booloo yëngal ci kaw ñoom ñu yëngal ci suuf incha allah yàlla dinañu may ndam. dañ koy namoon donc suñ koy am fii rek daf ñuy neex daf ñuy jaral aussi tamit ñu waaye suñu liggéey bàyyi suñu yëpp ñëw xam na te incha allah da ngeen gis mobilisation bi parce que pare nañ ci. loolu moo ñu may ñu waxtaanee kon wàllum basketball président sortant ba maître Babacar Ndiaye mi ngi woon sa Tambacounda. waaw moo ngi woon ca diwaanu Tambacounda kii di maître Babacar Ndiaye rencontré nag ñu yëngu ci wàllum basketball foofu ca diwaan wa ñoom nag jàppal ne kon président ligue bu régional bu Tamba fësal tamit yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne basket bi moo ngi koy am ngir nag seen wàllum terrain ak subvention yi ni ki noonu tamit démarrage compétition yi surtout nag lu jëm ci wàllum formation ak petite catégorie gi en tout cas maître Babacar Ndiaye di ci nag indi ay jubbanti en tout cas bu ñu ko tegaatee ci bopp bu fédération bi ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Mamadou Samoura. doon bëriwul équipe 3 équipes la Tamba daaw ñu boole woon si Kédougou muy 4
malheureusement Kédougou ren réaffilié wul donc mu nar a nekkaat 3 équipes xam nga championnat 3 équipes mënul nekk léegi ñu bëggoon ñu boolewaat comme ni ko doon defee buñ dëkk Tamba ak Kolda ak Sédhiou ñu bokk zone d'accord naa si loolu incha allah noonu la ñuy def pour ñu permettre ñu jouer bu baax a baax a baax. comme fii bokkul ak yeneen région Sénégal distance yi dañoo sori moo nar a jógee fii dem Kolda ak naa nga ñu xool daal demandé ñu yokkal leen tuuti passe bi loolu aussi fédération d'accord na si incha allah dinañ ko yokk petite catégorie bi aussi il faut ñu jouer ñu développer ko. loolu dañ ko délégué ligue bi jox subvention ligue pour mu mën a organiser les championnats de petite catégorie amul arbitre Tamba loolu aussi c'est pas normal ñu ne dinañ fexe en sorte que commission des arbitres dina ñëw def section de formation pour former ay arbitres comme la même chose ak entraîneurs yi aussi. Maître Babacar Ndiaye di fàttali ni kon lu soxal nag élection wu présidence su fédération bu basket bi dinañ ko amal ni ki le 6 mai ngir xool nag ban président la ñuy tabaat Mambay kon li ma fa gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram. jaajëf borom jam si tax dugaat Pape Mante mu rendez-vous bi. 12h incha allah ci Zig FM ak Simon Pierre Faye 13h.